asalaamaaleykum askanu biir réew mi ak bitim réew rawatina képp ku di membre ci groupe Tamratul Iftar ak Iftar TV wala ngay suivre suñuy esthétique mbaa ngay topp suñuy programme ci sunu seen YouTube bi di Iftar TV diiran weeru koor wu tedd wi xibaar bu neex bi yéenay borom mu di lan génn sunu téere bi ñu tuddee ko Majala Xisaadu Tamra waaw manitu ngi ni du teew ñuy nataal xoolal lii ci njiital Asayid Ami Bintu Daam Diop ànd ceeg musammim bu mag bii di oustaz Baye Ndiaw Seck ñoo nar a génne seen magazine boobee ginnaaw weeru koor wu tedd wi dal di koy tuddee Xisaadu Tamra ci majale bi nag mbokk yi ci daan yaatale lépp lu ngeen musoon di gis ñu ko daan fësal ci yesati ci mawduwaat yu fasantikoo bi lépp magazine ñu ngi ko nam a génne ginnaaw weeru koor wu tedd wi tombeeg lundi 9 mai 2022 forme PDF ba nag mbokk yi la ñuy njëkk a génne di ko wecc ko 1000 francs waaw ñaari téeméer nga am sama Majala Xisaadu Tamra ci sa téléphone di ko lire te kenn du la déranger waa ku ca bëgg am nan ngay def ku ca bëgg am nag mbokk yi wooteel gaaw dal di réserver ci numéro yi ma lay bëgg a limal 76 697 46 27 wala 77 368 72 62 ginnaaw loolu nag mbokk yi Majmuatu Tamratul Iftar ñooy sàkku ci képp ku dib arabisan wala ngay xeeñtu xam-xam jënd Majala Xisaadu Tamra ngir dooleel làkku arab fii ci sunum réew